Hello, na ngeen def? Jamaré bro. Tourbe. Hey, Park. Bro. Mala Ousmane ma nga kolé States. Thank you very much bro. Park, man dama la over appreciate nak. Bro, fi la ñëké, opu fi dé. America. Fi la ñëké mu féka la fa. Real recognize Mare. Real. Mané, manayo sa mu son na tassé Bakaw. No yo, doubt. Tan daw ci nak. No doubt. Why man leena la bëgg nak sa jabar bi la bëgg nangu nak. Hein. Ba tégal téléphone. Tégal, sérieux, tégal. Hello. Subscribe to One Pack Fans.